man xamu ci damay laaj. yaay borom kër gi. déedéet man moom gërëm ndax du ma mbër mi dama doon mbër mi nekk borom kër gi borom mbër maa nga fële toog. waaye yow loolu far. aw ma ngeem bu ma taxawee moo tax sama ngeem ma taxawagul. kon de nga la noonu. waaw baax na ñu def benn ñaan. waaw léegi daal bala ngay ñaan sànnil kan. waaw sànnil kan. yàlla ñu yàlla defal tawfiq rek. yàlla ñu yàlla defal tawfiq. kenn ku nekk ci ñun rek bul weet ba jàpp ni yow rek la. kenn weetul. amul kenn ku weet. kon nag am na koo seqal koo xam ne kii lu baax rek la ji ci yow. fexeel ba jëfandikoo lu baax loolu mu gis ko. muy borom bi subhanahu wa taala. maa xale bi juddu tey ku mag. maa xale bi juddu tey ku mag. ah maag moom. déedéet moom mooma mag day tàmbali may soog di ñëw. weer wi fu mu toll. weer wi. tey la 8 dafay yokk wala day wàññeeku. kon ñun fu ñu jëm. kon loo xamul fu mu yem nag. xamoo kañ la waajal ko. waajal ko du bàyyil àdduna kenn mënu koo bàyyi. ndax boo ko waajalee te la nga ko waajalee jagul sa dara du jag. waaw kon ñu waajal sunu bopp bu baax a baax. jomba def lu bon. yàlla dafa ubbi porte bi ubbi la ko ku sant si ubbi la ko ku sant Mbàkke ubbi la ko ku sant nit la ko ubbil. ba pare ni inna hadaynaahu imma wa imma ku des. boo juumee mu jéggal la. yubaddilullahu sayyi xasa kon kooku ku baax la. yàlla ñu tiim ñun ñëpp xale yi defaru leen dëkk bi seen dëkk la. réew mi seen réew la defar leen seen bopp bu leen nangu ku leen gën. mag ñi xoolal lii lu ko waral liggéeyu mag ñi rek. man damay wax ni barki démb dama dégg xale bu faatu ci kii bi ñu ne ñàkk nañu. est-ce que ñàkk nañu Basiir. ci da daan waxtaan ci diine ku jigéen la. waaw ñu ne ñàkk nañu est-ce que ñàkk nañu. bi ñu nekkee moom dañoo ñàkk. bi mu demee la ñu xam ni ku baax la kon nañ profité la mu daan def ñu def ko. buñ ko defee ñàkk ñu waaye buñ ko deful ñàkk nañu fii ñàkk fële. lu tax yàlla bàyyi fi yonent bi ba tey laqad kaana lakum uswatun liman kaana fan mu jeex ta kon lu baax li fi nekk kenn ëppale wu ci kenn yàlla nag xamul wa laysa lil insaani wa anna sa'yahu wa yuti kulla dhi fadlin wa li kullin darajatun mu jeex ta kenn mun leen bu ko defee yàlla leen yàlla taxaw jot na rafetal jikko yi gëm yàlla muy imaan ak lislaam bu ci gën a xóot ah imaan moo gën a xóot waaye ci ban anam bu fekkee tey jëfe la mu waaw laysa al imaanu bi tamanni wala bi taxalli walakin ma waqara fi lqalbi wa saddaqahu al amal wa inna qawman alhathum aw garrathum amaani xatta qaalu innahum yuxsinuuna zanna billahi kadabu law axsanu zanna billahi la axsanu l amala waaw nañ leen liggéey buñ leen sukkandiku ci benn sëriñ ba defa ne moom aljanna kenn moomu ko kenn moomul aljanna benn sëriñ moomu ko fo Alaaji Maalik dem na fu ñu koy fekk fan ci barsaq ah boo ko jiitu woon fu mu lay fekk kon kuy tukki da ngay wut yóbbal tubaab yi bañ ku leen la jël ba kuy dem boo amul argent de poche doo kon booy dem bàmmeel nooy def wallahi xale góorgóorlu leen am na loo xam ne mënoon naa feeñ ci ñun léeg-léeg ma laaj lu tax séeréer si di lekk séeréer yi wala njoobeen yi bokk njoobeen yi lu tax ñuy lekk ah lu tax ñuy lekk mais ñi lekk ngi dee ñii lekk ngi dee dafa am lu nekk ci lekk gi ñu di ko tudde ferñeent boo ko lekkee ba pare la ci des yëpp sobe lay nekk génn bu amul ferñeent bi di nga toll na la neex waaye doo wér lu tax ñuy julli ah lekk it santaane yàlla la kulu la yàlla wax li sallu it la wax lu tax ñuy julli déedéet Bachir moom xam ne moo may poussé moo may déey gisulaa fi mu téye xanaa moo may déey lu tax ñuy julli
kuy julli doo fen kuy julli doo jëw kuy julli doo soxor kuy julli doo iñaan kuy julli doo bon jikko inna salaata anil wal ñiy julli ni ñu mel aqimi salaata tarafayin wa zulafan inna alxasanaati assayiat Sénégal nu mu mel léegi damay wax ni Bachir bi xew-xew bi amee lu ñu doon ñaan daf ñu ci fekkul te amuñu ko assalaamu alayka ayuhan wa rahmatul wa assalaamu lu muy firi alayna est-ce que seq nañ ko ah buñ ne est-ce que damay laaj ndax seq nañ ko ah kon ñaan gi nangu na wala nanguwul ci kan la dese booy génn looy wax booy génn julli gi aleykum loo ci dese joxe nga ko te amoo ñoom jàmm ko defee nag yooyu il faut que ñu seen maam Abdou ma nettali leen foofu laay tëjee dafa ma bisu gàmm bisu aljuma comme tey mu nekk bisu gàmm mu yónni ma nañu bind xutba bi ma bind xutba ba pare ñëw ni salaamaaleykum kenn dégguma ma fëgg bi ma fëggee mu ne ma kokkan la ma ne ko man a sëñ Babacar mu ne ma déedéet sëñ Babacar ci la nekk ci li ko yàlla santoon la nekk ba bi muy génn àdduna nee ma Serigne Mbaye nangootul ma tudd Serigne Babacar bi nit ñi demee mu ne ma andi kayit mu ne ma sëñ Babacar bindal laa na arifu daqa ma ne ko papa mokkal naa ko mu ne déet doom lu mokk ci cër lay feeñ nee ma yanu nga ko di ko wax foo nekk waaye doo ko jëfe li ñu daal moom lépp a ngi fi lépp a ngi fi mag ñi def nañu Serigne Touba wax na lépp xoolal Serigne Touba wax ji hada zamanu aqbaxu zamani avant 27 mu ne jamono bii ñuy dund moo yées ci jamono yi ñu ne ko Mbàkke lu tax mu ne li kasratil asyaani mooy yàlla gi dafa bari lool waaw wa kasratul jahli réer gi bari na kenn jàngatul ma al xiyaana ak war gu mat sëkk koo déy mu senn koo dénk mu lekk mu tekke nag wa qillatul xayaa kersa amatul fi niswaani ñi waroon a yem ci kër yi yar doom yi kenn amatu ci kersa mu teg ci wa qillatul xayaa fi sibyaani moo tax benn xale amatul kersa ñu ne ko ak lan mu ne wa qillatul axyaari amatuñu repère kon kii dégg seen responsabilité mu dem ba ca biir ñu ne ko moom Mbàkke lu fi bari bu ne kasratul nifaaq naafeq yi fi fees dell ah am na lu ko seen maam Seex Alxaaji Maalik waxee waaye man damay faral di jël kii xam moom dallatul mumin waaw ko defee nag ñun ñëpp jikko yi rek mooy sunu problème sunu kër yi dara baaxatu ci njàpp maa yuridullahu li yajala alaykum walakin yuridu wala yutimma anamu bor yaa ngi bari lool nit ñaa ngi rafle lool dara amatul ndax ndab yi setul te ndab yi moo di xol yi wa siyaabaka war na ji sax